jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info mati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy do rek ab faux médecin boo xamante ne rek daat nañu koy defere ci wàllum njuuj njaaj mu nekk ab faux médecin boo xamante ne rek ñu ngi koy toppee dafay daal di exercice li nga xamante ne rek moom mooy médecine ci façon boo xamante ne rek façon bu illégal la ci nag noonu ñu ngi koy toppee faux ak usage de faux ak wàllum njuuj njaaj foofa ci brigade de recherche bu fédéral bu nag daat woon nañ koy defere ni ki àllarba yem ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum 2025 ne nañu nag ma nga fekk baax ca diwaan bu Gambie ña ngi ko identifié nag ci turu El Ndiaye moom nag ñu ngi koy daal di toppee ne rek dafay daal di wéyal li nga xamante ne rek moom mooy ab médecin boo xamante ne rek ma ngay exercer fonction ci anam bu jaar yoon ne nañ nag ab médecin illégal daal lay doxalee ci naka ñu ne nag ñu ngi koy topp faux ak usage de faux wàllum njuuj njaaj bi nga xamante ne rek yokku naka ca def ak insupportation de fonction moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi ko tegee loxo ca diwaan bu Wakam ginnaaw buñ ne nag dafa daal di lubal lu toll ci 9 millions de francs CFA ci ab waay boo xamante ne rek ne nañu kambist la ci naka ñu ne nag moom si jëmmi boppam rek ginnaaw bu mu ko seetee ba sonn ne nañ waaye jooju nag yoon da koy daal di seet foofa ca diwaan bu Rwanda niki 19 mai la daal di ñëw ci réew bu Sénégal daal di loué nag ab appartement foofa ca cité Mbacke yu fay ca diwaan bu Ndakaaru nekk ab petit coin boo xamante ne rek fa la nekk nag di fa def ay njuuj njaajam daal di nay def njuuj njaaj jëmale ko ci ab waay boo xamante ne kambist la di woo ci turu Cheikh Faye ci naka nu ne nag daal di luubal lu toll ci 9 millions de francs CFA ginnaaw nag bi mu ko waxee ne ko rek dinaa la ko defal mu nekk doral ci naka nu ne gisuñu ko la daal di daw xaalis bi moom see fay nag ci la daal di xam ne rek kooku nag da koy daal di triandé mu nekk ab faux médecin ci la alerté moom ci jëmmi boppam rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy police ginnaaw nag bu ñu teewee ca boobule bërëb kii di El Ndiaye jébbal nañu ko nag gendarmerie waaye moom si jëmmi boppam ne nag la ñu koy toppee moom moo ko daal di def ginnaaw bu ñu doon amal ab perquisition nag ci appartement am ñii di gendarmerie jot nañoo gis ci moom ay blouse médicale ay drone ak carte bancaire yu bari ak ay fausse carte professionnelle médecin ci kanamu enquêteurs yi nag daal dinay dëggal que ne moom si jëmmi boppam rek daal dinay exercer métier bi comme épidémiologiste waaye nag jot na ko liggéey ci réew Afrique yu bari fu ci mel ni Gabon Cap-Vert ak Congo Nigeria ba Rwanda mu daal di wax ne rek moom ci jëmmi boppam Université Montréal moom moo ko daal di formé ak ay certification yoo xamante ne rek jot na ko am ci boobule université bu Kinshasa ci naka nu ne nag bi ñu ko dégloo moom El Ndiaye daal dinay wax ne rek moom si jëmmi boppam dafa jógee ko nag ci wàllu médecine daal di soobu rek ci business su boppam du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar jërë ngeen def ci ànd bi bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw